abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci jumaada saani muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yi fàtt yi lim bu rafet la. bisub alxames bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ajjana te musal ma ci sawara. allahumma inni as'aluka aljannata wa astajiru bika minan naar. allahumma inni as'aluka aljannata wa astajiru bika minan naar. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alquran ne yahuud yi ak nasaraan yi duñu bég ci yow yonent bi li fi ak toppaloo seen diine. wax leen ne leen njubug yàlla mooy dëgg-dëgg njub. boo toppee seen bànneex ginnaawal li nu la digal ci xam-xam doo am kenn ku la sàmm wala mu lay dimbali ci mbugalum yàlla. suratul baqara aaya 120. walan tarda anka alyahuudu walan nasaara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal hudaa ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. صدق الله العظيم. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu rafetalee lislaamam bépp tuyaaba bu mu def dees na ko bindal fukki yoon jëm ba juróom-ñaar téeméeri yoon. bépp ñaawteef bu mu def benn yoon rek lees ko koy bindal. xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida axsana ahadukum islaamah fa kullu xasanatin yacmaluha tuktabu lahu bi asri amsaaliha ila 700 dicf wa kullu sayiatin yacmaluha tuktabu lahu bi misliha rawahu lbuxaari wa muslim. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 6h07 juróom-benn waxtu yu tegal juróom-ñaari simili. tisbaar 13h29 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent. takkusaan 16h29 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent. timis 18h44 juróom-benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent. gee 19h55 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h22 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. di so 18h40 juróom-benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amiin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.